المحتس على من يشاء بحسن العواقب الفاتح على من يشاء أبواب المراتب والصلاة والسلام على من لا نبي بعده المسق في الرغائب الآتي بالعجائب النبي الأمي وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وسلم. ورضي الله عن قطب المكتوم وبرزق المقلوم أبي إسحاق القائل إذا سمعتم عني شيئا فزنوه بميزان الشرع فما واقف فخذوه وما خالف فاتركوه. ورضي الله عن صاحب الفائدة التيجاني التقي الأبري النقي الأبهري ناموس الشريعة والحقيقة منبع السر والأسرار وركن الطريقة القائل طويت وسهلت الطريق إلى الحق لكل مريد وصل بالحق بالحق مولانا شيخ الإسلام الحاج إبراهيم Niass ñu wax jërëjëfee Baye Niass ñu waxaat jërëjëfee Baye Niass ñu waxaat ko ñetti yoon li tax ma taamu si ñetti yoon ndax dañoo wax ni bésub laylatul xadri nañ ko séentu ci fukki fan yu mujj yi ci fan yu tóol yi jërëjëfee Baye ñetti yoon dafay tóol ñaar yi mooy peer ñett yi mooy lu tóol dañuy tënk suñu wax nag bu ñu guddal ndax daaw caameen yi ak saareen yi man maa tax xëdduñu yaakaar naa damaa téye micro bi lu yàgg téye bu yàgg boobu moo tax ñu karmat boobu moo tax caameen yi ak saareen yi dañ doon jooy bi yoon nag loolu duñ si fekk waaye dañuy sant yàlla ci jotaay bii ci toogaay bii li tax loolu mooy toogaay bii duut nañ ñun rek ñoo ko mës a toog ñi ñu jiitu ci ay borom xam-xam ak ñi ñuy roy toog nañ toogaay bii muy toogaayu bisu laylatul qadri Mawlana Cheikh al Islam Alhaji Ibrahima Niass dafa sanc Medina Baye 1931 bi mu sancee Medina Baye 1931 bisub samedi nekk ci weeru janvier février weeru koor ñëw mu nekk premier weeru kooram laylatul xadreem bu mucc ci biir Medina Baye mu ngi ko def 1974 mu nekk mois de mars tolloog bisu samedi suñu laylatul xadri bi ñëw tolloog bisu samedi kon day firndeel ni ñi jiitu woon dañoo nekkoon ci lii nga xamante ni bi moom moo di màggal bis bi di ko seet nag ci bés yi nga xam ni bés yu tool la muy fukki fan yu mujj yi waaye ñu seet ko ci bés yu tool yi su ma juumul ci taarix dégg naa Abdullah ibn Mas'ud su ma juumul dafa gént benn bis mu tëdd di nelaw mu gént bisu laylatul xadri ñëw ndox mu bari daal di warangaan jëm kër yoon ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi mu yeewoo mu daal di fàtte bis bi fàtte gént bi fàtte jouru laylatul xadri bi bis bi ñëwee ci bisu laylatul xadri bi tolloog ci bis yu tool yi muy taw bu foor ndox mi warangaan jëm ci kër yoon ci yàlla Muhammad nga gis ne mu xam ni bis bii tey bisub laylatul qadri bi mu géntoon mu ngi doog a firndeel feeñ nii waaye bi mu ko géntee après dañ ko nëbb waaye nëbb gi yëpp feeñ na leer na te nee na tàng ci mbooleem ñi nga xamante ni bii moom moo di aarifina billahi ndaxte Baye Niass moom moo ñu ko feeñalal moo ñu ko leeralal fa asgaru atbaa'i bari'un min ash-shirki ki gën a tuuti ci suma topp dañ na ci shirku dañ na ci bokkaale yaakaar naa dañ ci bokkaale rek laylatul qadr la yaakaar naa borom xam-xam yi fi wax léegi wax nañ ko tey waxat ñi nga xamante ni bi dañoo am dégg-dégg yu xóot dafa jafe lool rawatina ngay wax ci sa kanam sëriñ loolu it amul lu ko gën a jafe moo tax lépp loo xamante ni bi def nañ ko ci xattu rek dañ ñu koy jéggal ndaxte toog sa kanam sëriñ nar a wax dafa nekk lu jafe waaye nag dañuy sant yàlla tey mun nañ ni tey am nañ laylatul xadri waaye am nañ ko ci bis bu tool bi ñu ko am mooy tey ñun ñi ñëpp peer lañ waaye moom dafa tool ndaxte amul kenn ku mel ni moom fii nii tey suñu fi toog du ci xam-xam du ci mën-mën du ci fit du ci jàmbaar du ci liggéeyal Mawlana Cheikh al Islam kon dafa tool tey ñun ñëpp am nañ ko ci bis bu tool kon boo xoolee ci tool bi ñuy wax lépp loo xamante ni bii tey Mawlana Cheikh al Islam dafa tool yonti yàlla Muhammad dafa ñëw nekk xaatimi nabiina wa imaamul mursalin Cheikh Ahmad Tidiane ñëw nekk wirasatu yonti yàlla Muhammad yore baabul awliyaa yi laa yusrabu waliyun wala yusqa illa min bahrina
amul kuy naan wala ngay nandal lu dul suñu géej waaye Mawlana Cheikh al Islam bi mu ñëwee dafa tóol yaakaar naa sëriñ bi dinañu ko leeralal après ci kaas bi nga xamante ni bii moom moo enu lii mbootu yonent yàlla Muhammad ak mbootu Cheikhu Tidiane te loolu lépp laylatul qadri la bu ñu jàpp bis bi ndaxte bis yëpp benn bis la ayaamillaahi yëpp ak bés yëpp benn bis la te mooy bésu yàlla te bésu yàlla mooy bésu laylatul qadri sëriñ bi dinañu firil ci laylatul qadri ci bis yi nga xamante ni bi lan mooy bisu laylatul qadri ak lan mooy njëriñ bi ak naka lañ ñu jëriñoo ci bisu laylatul qadri te yaakaar naa ku si nekk am na lu mu ciy dund du ñu deñ di dund bisu laylatul qadri yàlla ñu ànd di ko dundee nii ñu koy dundee ba faaw ñu bañ wax ba yomal xiyam waaye ba faaw di ñaan yàlla mu musal ñu ci mboolem suñu ay rëcc di ñaan yàlla mu jéggal ñu suñu mboolem bàkkaar yi di ñaan mu teggil ñu mboolem tiis yi di wax ni jamono bu xat jamono bu jafe ci lañ nekk nii muy jamono boo xam ni kenn du aaya kenn dara waaye dañuy fegu ci li nga xamante ni bii moom moo am li tax ma ni kenn du aaya kenn dara mooy lépp looy aaya nit ki rek mu ngi ci taxaw parce que moyens yi ñuy defee lu bon mu ngi taxaw jàkkaarloog yow moyens yi ñuy defee lu baax mu ngi taxaw jàkkaarloog yow léegi nu ñuy def ba moytu lu bon li jëm ci lu baax li mooy da ngay fegu boo buggee fegu nag da ngay di fuglu jotaay yu mel nii di fuglu ñu mel ni sëriñ bi loolu moom mooy li nga xamante ni moo lay muccal yàlla na yàlla defal ñu ñun ñëpp ñu mucc di wax ni lu ciy jub ci sëriñ bi la lu ci dëng si ñun la wa ma zalika ala llahi bi aziz wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Masha Allah.